doucement, Anna. Je connais ce genre de mec. Il essaie de jouer avec mes nerfs. Parce qu'il sait comment t'atteindre et il va en profiter. Il faut jouer dans sa psychologie, pas le contraire. Mais où est-ce que mais au nom de quoi ngay wax maître Cham moumay wonane ma xom la société da ngeen wara tok discuter entreprise bi nga xamni ñun ñoko bokk dañ koy tass je veux reprendre mes actions mou kalsom la bëggul nga dem jëlé ko kan mou kalsom man mou kalsom bu mo défé natal bu démé dootu del soor dé ci ba mel ko yu ba mel tank ñëw bi jëgul ñëwaat mom di ñëwaat man li mo metti rek moy lutax gisuma li lutax noor na bu ma bo am dé lutax yow nit kessé nga yalla rek mo xam li xew suba amo fi ben cour wala mbalde wala bante bu xawa deugar ni cour wa bu xawa deugar rek je lay doye lolu non vite fait dafa am lu may ni jëti vite fait fi kana gi sooma may wax ak yow yow ma sax xorona ali yow lan mo la dal lan moma dal epi yow li nga solu sa yere tiagaay moy la wa auto bi ban marque auto la auto bi dal amna color 3 ko suñu ben jeune bu ñu gisé ñaari mo yu takalo ko ñëk gis ci ñun daj day yuux ñu mën ko door keneen ñaari 3 ngeen gis takko ajilay asa kawri